alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin wala hawla wala quwwata illa bika ya aliyu ya azim alhamdulillahi alladi bi ni'matihi tatimmu salihat summa salatu wa salaamu ala ashrafil alamin sayyidil awwalina wal akhirin nabiyu rahma allazi arsalahu allahu rahmatan lil alamin sayyidina wa habibina wa mawlana muhammad tibbil qulubi wa dawaiha wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim amma ba'du ayyuhal mushahiduna alkiram fi télévision Sunu Label TV nuhayyikum bi tahiyatil islam tahiyatan mubarakatan min indillahi tayyiba wa ya salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki jullit yi mbokki téléspectateurs yi nga xam ni yéen a janoog seen télévision bi di Sunu Label TV mboolem fu waay ne ci gox yu fasantikoo yi moo xam ñi ci réew mi la moo xam ñi ci biti réew ginnaaw bi nu sante sunu borom subhanahu wa taala ci xéewale waat gim nu xéewale ñu àndaat ak yéen ci suba si ñaan sunu borom yal na yàlla defal nu kenn lu jàmm ci barke weer wu tedd wi yal na yàlla bokk nu nangul sunuy jaamu yàlla sunu cofeel ci sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam yal na ko yonent bi garanti ndokkel kilifa diine yi ndokkel way jur yi ñaanal bu baax sunu directeur Hadj Makhtar Sylla yal na yàlla taxawu ko biir ak biti ñaanal borom xam-xam yi yal na yàlla may nu wéralante te bañ di werante ziyaar ci sunu kilifa alxaaji Idrissa Diop mu yóbbaale njabootu tafsir Oustaz Oumar Diop gi yëpp delsiwaat ci suba si ni ngeen ko miinee ñuy ànd ci jilsatu nabi di jataayu sayyiduna muhammad wi sallallahu alayhi wa sallam jamono yi yëpp ñu nekk doon puus rido yi ba ku ne tabarfakalla démb ñetteelu rido bi nga xam ni Mouhamadul Bachir yu puus na ko te mooy sunna wi nga xam ni dañu ko waxoon ni nanu ko roy ci sayyiduna muhammad pour ñu mën a dem sunu yoon ñetteelu rido boobu Bachir yu puus ni ngeen ko miinee te Bachir yu tàmbalee ci rido bu njëkk ba muy cofeelam gi puus na ñaareelu rido ba muy bakkan ñetteelu rido bii mu puus te démb rek ñu ànd ci mu nekk li nga xam ni mooy sunna wi zalamtu sunnata man ahya zalama ila an ishtakat qadamahu durramil warami Bachir gis na rasulullah gise nag sayduna muhammad la mu doon dagaan yépp am na ko te bokk na ca wér-gi yaram ci tawat bi mu yëg ci yaramam léegi nag Bachir yu gisatul kenn ku dul rasulullahi lu baax lu mu am wax na ko yonent bi mbokk yi ñu nit jamono yi ci la ñuy jaaree ba dootuñu gis kenn ku dul yonent bi jamono yi ci la ñuy jaare ba fa ñuy teg rasulullahi dootuñu fa teg kenn moo tax Mouhamadul Bachir yi téere bi tudd burdu ci biir téere bi am na ay lenn ci al mufti yoo xam ni yu arabi saoudite yu mel ni yooyu dañ ko jamoon ngir niveau bi mu yóbbu sayduna muhammad ci bunteelu fukk bi nga xam ni moom la ñuy jàng tey ci guddi doon ko jàng ngir lan ngir jàngale ca muy fukkeelu bunt bi tëj burdu yi jàngale ca dayog sayduna muhammad ak melokaanam am na ca ay bayit yoo xam dañ koo jam ngir nee nañ fi mu yóbbu Moustapha moo tax ma ne yëguñu li mu yëg ñu ko jam benn waay bu ñuy wax Fawzaani mufti la woon ci Medina bokkoon na ci ñi ko jamoon ne am na ci wax yoo xam ne du waxi nit ku gëm waxoon na ko
nee na comme bayit bii mu koy wax yaa akramal xalqi naan ko maali man aluudu bihi siwaaka inda xululil qaadisil qadami ak wa inna min juudika fa inna min juudika dunya wa darratiha nee na ko yooyu mu koy wax ñaari bayit yooyu nee na ko yëgal ni dafa mel ni ku weddi yàlla loolu la gëmoon waaw ma ne moom yëgul li Busiri yu yëg moo tax mbokk yi ñun ñëpp dañu fexe ba li Busiri yu yëg ñu dem yëgi ko te mooy am Seyduna Muhammad biir ak biti ci barke weer wi lan la ko Busiri wax ci buntu bi nga xam ni moo tëj burdu bi muy fukkeelu buntu bi nga xam ni sunu ko jàngee ca Tiwaawoon dañuy tëj burdu bi comme tey ci guddi suñu ko jàngee ci Tiwaawan suba ci guddi dañuy tëj burdu bi suñu ko tëjee jeex na fukk yi mat na tàmbalee na ci buntu benn buntu ñaar buntu ñett ba tey buntu fukkeel mu tëj ko daf ko ci wax ni yaa akramal xalq yow mi gën a tedd ci mbindeef yi yow mi gën a tedd ci mbindeef yi yaa akramal xalq mbokk yi nag mën naa am ku mel ni Fawzaani ak ñu mel ni moom weddi gi ñuy weddi Busiri yi dafa mel nañoo jàngul hadis ñun ñëpp ku ne jàng nga ci hadis te nag mutafaqahun hadis la boo xam ni ñëpp ko d'accord Muslim Bukhari yu soloo nañ ko kon ñoom weddi wuñ ko hadis boobu yonent bi waxal boppam ne li kulli nabiyin daawatun mustajabatun Musaa yonent bu ne am na ñaan gu ko yàlla jagleel goo xam ni su koy wax yàlla di ko def mooy xam nga Musaa ku ñaan yàlla da koy neex mu def jox la su ko neexul du la jox wala nga ñaan ko mu joxee la ko ci beneen façon nit ñëpp dañu ñaan yàlla yàlla dina ko faj de mais mën na ko fajee ci beneen façon ba mu des yonent yi ku ci ne yàlla dalaa garantiloon benn ñaan goo xam ni ci Musaa li ñuy wax sànni tàccu ku ci nekk amoon nga ko yàlla ne la ñaan la gu ma la jagleel foo ko soxlaa jëlal nga wax ma la nga ci bëgg ma def ko Seyduna Muhammad a ko nettali ci xadis waaye nee na wa li kulli nabiyin istaajala daawatuhu yonentu bu ne ñaanam fii la ko ñaan ci àdduna da koo yàkkamti joxe ko wa ana axtabaatu daawati ila yawmi alqiyamati li shafaati ummati mu ne man moom rasulullahi sama bos dama koo denc ba kañ mu ne ba keroog yàllay dekkal jaam ñi ci lay joxe sama bos Musa kuy yaakaar te yaakaaru rasulullahi sa yaakaar yaa ngi koy yàq moo tax mag ñi ñoom ñu teel a jël seeni yaakaar dénk yonent bi mam Cheikhul Xaaji Malik def ko ne a'dadtu xubba rasulillahi ma'sharati li kay yulaqiyani fi awwali zulami nee na ko man de Alxaaji Malik préparé naa lëndëm nga am bis pénc jafeñ-jafeñ ya fa am man de préparé naa ko cofeelu Seyduna Muhammad moo ma fay jàllale wa laysa lii amalun alxaaka yaa amali si wal mahabbati wa taadimi wa salami ma Cheikh Xaaj Maal ne ko du julli yi ma julli laa yaakaar du woor yi ma woor laay présenté ci kanamu yàlla du azaka yi laay présenté ci kanamu yàlla du aj màkka yi déedéet su ma ñëwee ci kanamu yàlla damay présenté sama cofeel gi ma amoon ci yow Busiri ne ko yaa akramal xalq mais am na ci droit ñoom li Busiri wax rasulullahi ku ko waxul yonent bi ren it di ko wax déwén Musaa ku ko waxul déwén it di nga ko wax déwén jéeg ku ko waxul déwén jéeg di nga ko wax bis bu nu deewee ba dem ci kanamu yàlla danga ko fa wax te mbokk yi foofu
li gars yi naan trop tard day fekk maanaam c'est trop tard day fekk fa nga ko waroon a waxee woo ko fa mooy fii ci àdduna la ñuy wonee yonent bi ne ko yaay sunu yaakaar moo tax ci burdu bi Busayru tëjee loolu ne ko yaa akramal xalqi yow mi gën a tedd ci mbindeef yi maa lii man aluudu man awma wéeruwaay bu may wéeru bii ci moom si waaka inda xululi si waa ko lu dul ci yow rasulullahi kañ mu ne ko inda xululi alxaadisi alxamami bis bu yàlla wàccee problème yi mu mat ci ñëpp ba kenn ku ne tabaarkalla war a affronter say problème nga xam ni kenn du tal kenn ku ci nekk problème am da koy doy problème waaw bu boobaa li kulli imri'in minhum yawma idin sha'nun yu'nihi ku ne am nga sa problème moom ngay lijjanti Busayru ne ko man nag awma ci ku ma wéeru wéeruwuma ci ndey wéeruwuma ci baay wéeruwuma ci xarit wéeruwuma ci doomu ndey wéeruwuma ci jabar wéeruwuma ci jëkkër wéeruwuma ci kenn man rasulullahi de ci yow dongu laa wéeru billaahi li Busayru wax mbokk yi ku ne ci ñun fexee la wax loolu fexee la wax loolu rasulullahi nee ko wéeruwuma ci kenn man ci yow laa wéeru mu ne ko te xam naa ni walan yadeqa Busayru wax ko loolu xam nga Moussa ku ne am nga daraja waaye shafaatul kubra ci loxol Seydina Muhammad yonent bu ne baax nga yonent bu ne yiw nga moom la Sëriñ Tuubaa ne li kulli min as-saadaati jaahun wa xurmatun walakin jaahal Mustafa al barru yu'tala mam Sëriñ Tuubaa nee na yonent boo séen rek sang boo séen am na daraja am na xorma bu ko yàlla jox waaye nag ñoom ñëpp seeni darajay njol màkkaaku tiim mbokk yi boroom guddi gii moo tiim kudul moom moo tax Busayru yu waxin boo xam ni ñëpp dañu foog ni xelam nekkul ak moom ahankay xelam a ngeeg moom nee na ko bu ëllëgee walan yadiq rasulallahi jaahuka bii idal karimu taxalla bismi muntaqimi walan yadiq du xat walan yadiqa du xat kañ mu ne ko yow rasulullahi da du xat jaahuka sa daraja bis bu ñu dekkee daraja ya nga fa yor man yëg naa ne xaj naa ca mbokk yi xadis yonent bi wax ni tawassalu bi jaahi fa inna jaahi inda allahi azim yonent bi nee na def leen tawassul ci man ci sama daraja ca yàlla lu màgg la Busayru ne ko billaay xam naa ni sa daraja xatul walan yadiqa rasulallahi jaahuka bii izal karimu taxalla bismi muntaqimi mbokk yi buntu bi la ñuy tëjee suba burdu yëpp muy fukkeelu bunt bi mbokk yi maag yéen ñu ngi ci bunt bi nag dama koo door lu ñàkk incha allah suba yeneen ñaari bayit yi daañu ko jàngale waxtu we ma dab waaye maa ngi ci walan yadiqa rasulallahi jaahuka bi izal karimu taxalla bismi muntaqimi yonent bi lépp mbokk yi mooy yaakaari àdduna mooy yaakaari àllaaxira su ma ñëwee ci ñetteelu bayit bi suba danañ xam ni Moustapha yaakaari àdduna mooy yaakaari àllaaxira ma tegaat foofu baaraam gërëmaan ñëpp santaat ñëpp jox leen rendez-vous incha allahu rabbi suba ñu àndaat ci suba si balaa ñuy dem ci tëjte burdu ga nu bokkaat waxtaane fi Busayru yu yóbbu Moustapha ginnaaw bi ko tegee bët position yi mu ko jox ak la ma ko ràng ci ay grade ñu bokk waxtaane ko ànd koog mag ñi grade yi ñu ko ràng ñaan sunu borom suñu mujj kàddu yi ñun ñëpp yàlla doon kalimatu laa ilaha illa allah muhammadu rasulullah iza aradtum salaamata al ardi fattabi'u muhammadan wa ariw hayatal umami gërëmaan ñëpp santaan ñëpp asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu